xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen bi di Buzz 221 HD kii di Cheikh Mbacké Gadiaga di directeur général bu Direct News ginnaaw ba ko kii di Gabrielle Kane di akub activiste féministe bu kenn dootul présenté ti ci réewu Sénégal porté plainte li ni mel daal di ne sabab ñu daal di koy teg loxo ba daal di koy placé en garde à vue coo loolee moo ngi remonté en décembre 2018 ba kii di Gabrielle Kane digalee ay avocats ñu daal di porter plainte jëmale ko ci direction bu Direct News lu sabab nag kookee di Gabrielle Kane digaloon li ni mel ay avocats moom mooy que ne waa Direct News dañoo fësaloon akub article ci bi nga xam ne li ni mel ay propos diffamatoires jëmale ko ci jëmmam lañ fa daal di fësal ndax ne ci article boobee ñu daal di fësal le 7 décembre 2018 dañ ko daal di intitulé Gabrielle Kane une grosse ratée qui veut assainir son image à travers la magie du petit écran maanaam Gabrielle Kane nit ku tekkiwul dara ku bëgg a defar image am jaarale ko ci télévision yi waaye tamit kii di Gabrielle Kane ak ay avocat am ne ci biir article boobee waa Direct News publié woon ne lu mel ni xeme lañ jëloon di ko doon teg ci ndodd kookee di Gabrielle Kane ne traité woon nañ ko jigéen boo xam ne sërëm dafa daal di woyof ko xamul fu muy teg ay tànkam waaye tamit traité woon nañ ko ki nga xam ne dafa daal di jaay boppam jëmale ko ci autorité yu nekkoon ci bopp réew mi époque boobee li ni mel nag moom moo sababoon kookee di Gabrielle Kane porté woon plainte direction bu Direct News plainte boobee nag ginnaaw bañ ko réactivé jot nañ cee convoqué kii di Cheikh Mbacké Gadiaga ba daal di koy teg loxo jëmale ko ci li nga xam ne moom la Direct News daal di publier jëmale ko ci Gabrielle Kane ndax moom mooy directeur général jëmale ko ci média boobee. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.